bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham alim ala al-bahri al-muhit watatuka sawaqiya la tuddi waman liman shaka عن حبيب الله طه محمدا أبا القاسم الهادي لمن قد تنسكا أمين إله العرش مركز سره به هام القلب عبد حتى تهتكا ñëw قصيدة Cheikh Ibrahim ñun dañuy def قصيدة buñ mokkal rek jàll ci beneen semaine bii nag ci قصيدة bii lañ nekk ta قصيدة bu ñuy nekk di ko jàng xaal bu ñu mën a fekk ci jotaay boobu la ñuy jëndee bàyyi ne baal xond yi baal taataay bàyyil dex yi waaye bàyyil géej gi te nga dem ci océan Moja kan mooy océan bàyyi ngi wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent ci péyam moom mooy océan de ñëpp ci moom lañ nampee yonent moom rek a nampee ci battu bu ñuy wax zaat sallallahu alayhi wa sallam bam nampee foofu ñëw taxaw di xaqatul muhammadiya nag ci la yonent yi nampee ci la mursaliin yi nampee ci la anbiya yi nampee waaye borom faas ci la nampee ñii taxaw di mursal ñii taxaw di anbiya moom mu ñëw fële taxaw di borom wilaaya de kooku mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon géej googu ñett fa nampee moo tax boo xamee kuy Cheikh Tidiane dëgg-dëgg da nga xam ne léeg-léeg sax nga koy comparer ñu mel ni ñoom Moussa ak Ibrahima waaye mën naa nekk ndax ay seexandoor lañ ndax ñoo bokk benn batt buñ nampee de radiyallahu anhu bàyyi nag wax ne Cheikh Tidiane moom juróom ñoo nampee ci moom da nga gis ne octave yëpp ci Cheikh Tidiane lañ nampee waaye awliya ci lañ nampee xaasu tariqa bi ci Cheikh Tidiane lañ nampee ami tariqa bi ci Cheikh Tidiane lañ nampee xaasi ñu dul tariqa bi ci Cheikh Tidiane lañ nampee waaye ami ñu dul tariqa bi ci Cheikh Tidiane lañ nampee moo tax kullu sirri fil baraya ma doxoo sirru Tidiane amul kenn kuy mos lu du ne Tidiane moom ci ngay jëlee waaye ca xaqiqatan amul luy bët di tegee lu dul ne ci moom la de wala amul lenn liy dox sirru bay doxal oto bi ñuy indi wa ak ku foo mën a jee kooku Cheikh Tidiane la de radiyallahu anhu mooy kullu sirri fil baraya madduhu sirru Tidiane Cheikh Tidiane moomu nag kon da nga gis ne ci aayam lañ nekk te mooy wilaaya googu boo fekkee da ngaa taxaw ci bahrul muhit ci océan googu mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bahrul muhit nag moo tëbb mboolem géej gi te géej baay dafa wax ne huwal kullu minhul kullu bahran wa zahiran fa bahru siwaahu ma lana fi masrabu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp te lépp ci moom la gongee koo lu dul yonentu sallallahu géej gu dul géej ak yonent bàyyi ne moom amul ci soxla de te du ci naan Cheikh Tidiane wax ne amul benn wëli buy mos mbaa ngay naan lu dul ci suñ géej ngay naanee de mbaa ci nga mosee kooku mooy borom wilaaya waaye océan googu bu fekkee ci nubuwa la bu fekkee ci wilaaya la bu fekkee ci xilaafa la mu ngi noonu de mooy bahrul muhit bàyyi ne na nga bàyyi sawaaqiya lu tax ab taataa du setal nit waaye du màndal nit ndax ndox mi dafa tilim niki noonu bu fekkee dex la ndox mi dafa xorome pour nga naan ci du yomb ak loo mën a dem rek pour nga jëriñu ci du yomb bàyyi nag mu comme mooy jëmmi njëriñ mu ne bàyyi yooyu te nga dem ci bahrul muhit ndax moom rek moo mën a jëriñ ci kuy tawat ak xaaju bu mën a doon yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy tibbil qulub xol buy dund bu nekk qulubu jami al xalqi ahya bi nuurihi wa alsunuhum ahya fa zakka wa allama bàyyi na xolob mbooleem bindee fi ñu ngi dundee ci leeral yonent sallallahu alayhi wa sallam mottu bàyyi wax ne làmmeñ buy wax sax nit di mën a xam la muy wax làmmeñ boobu la ko sellal kooku yonentu la
sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg nga gis ko yor làmmiñ ni yow waaye mantu wax nga gis ko yor nopp ni yow te mantu dégg moo tax làmmiñ waxut alquran la wax antaqana allahu alladi antaqa kulli shay'in kii wax kon ci làmmiñ kooku de mooy bahrul muhit de sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ba mu waxee kuy dégg-dégg ku déggut mu ne la ki ma namu ci loolu mooy soppeek yàlla bi moo jaakan mooy soppe mooy ki gën a kawe gannaaw may yàlla wala sax moom rek mooy may yàlla ana minallahi wal mu'minuna minni man maa ngi gongee ko fa yàlla way gëm yépp ci man lañ jee ko bàyyi na dafa am teggina pi yàlla bi rek waaye alxalqu kulluhu minhu lépp ci moom la gongee ko yàlla li ko amal soxla mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent moom pour ñin la yonent boobu nag moom la bàyyi di wax ne mooy soppeeb yàlla bi da nga gis ci alquran am ku ñu wax kalim am na xalil am na ruuxu waaye nag boo demee ci nujumul huda fi kawni nabiyina afdalu man daa ilallahi wa hada bàyyi ne habib moo gën a kawe de bu fekkee xalil la lum demande ci yàlla yàlla jox ko ko habib nag du demande ci yàlla dara yàlla da koy jox de habib mooy koo xam ne yàlla da koo jox ba jox ko boppam noo koy misaale yàlla dafa jël fóoti niir def ci paan gi yebaale ci biir paan gi kooku mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy soppal yàlla kooku mooy taaha di borom ñaari maqaama yi nga xam ne ay taturuwaaram yëpp ci yawmal isnayni la leen ñore ci la juttu ci lañ ko yónni ci la rañaan ci la gàddaay waaye ci la faatu moo tax yenoon taturuwaatam yëpp ci yawmal isnayni te mooy taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha kooku mooy borom ñaari maqaama yi bu fekkee Muhammad la nag mooy kiñ sant ci jëf sant ko ci lépp waaye Muhammad amul lu gën a mel ni moom de moo tax sax Quraysh mi nga xam ne dañoo dégg arab buñ bëggee ŋaañu Muhammad musammam la ñuy wax yonentu na ñoom de Muhammad laa tudd ñuy wax musammam waaye yàlla moo korite si yonent ba kenn mën koo xas ndax boo ko naree xas boo dee Muhammad rek taggu nga ko moo tax Quraysh ñoom musammam lañ daan wax te man tudduma musammam kooku mooy Muhammad de bu fekkee Mahmoud la mooy Mahmoudul fi'aali mooy ku ñu sant ci jëfam waaye bu fekkee Muhammad la jëf ja wax ja xaal ba lépp luñ sant la de moo tax Muhammad moo gën a foor waaye mooy li dajale lépp looloo waraltum yàlla yónni ko ci ñim gën a fonk te mooy doomu aadama yi de fadlul arsi mahmudun wa hada muhammadu yonent sallallahu alayhi wa sallama boo demee ci ñun géej nañ koy wooyee bokkut ci ñun jéeri ji bokkut ci jaww ji bokkut ak asamaan boo dem sax am na nuñ ko tuddee lan mooy loolu xaal bu fu mu nekk rek melokaan ba mu fa meloo ñoom noonu lañ koy tuddee waaye melokaan bi mu ñu feeñoo ñin mooy bi gën a foor kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy abal qasim kan mooy abal qasim allahu mu'ti wa ana al qasimu yàlla mooy kiy joxe waaye man maay séddale de yàlla moom joxe rek la am waaye boo bëggee am cër ci séddalekat bi ngay dem ndax boo demee ci ka joxe danaan la joxe naa boo bëggee am demal ci kay séddale moo tax yonentu mooy abul qasim waaye qaasimu ci nubuwa di qaasim ci wilaya di qaasim ci xilaafa yonentoo ngi noonu sallallahu alayhi wa sallama moo tax yàlla léeg-léeg nga dégg mu waxee wax yàlla kenn du ko dégg ku dul aarif billahi niki noonu wax yonent kenn du ko dégg ku dul aarif billahi waxi Cheikh Tidiane waxi Cheikh Ibrahima ba ci waxi góor yàlla yi lu tax loolu kalaamu lawliyaa yi lastu afhamu li annani ana wahum de waxi góor yàlla yi ñoom man dégguma ko Cheikh Amadou Bamba ko wax nettali ko ci waxi Abdul Wadud mu ne ndax ñoom ñooy ñoom man maay man loolu nag alquran moo la koy firil waxi yonent moo la koy firil léeg-léeg nga dégg alquran wax dara fekk na mu ngi waxee ci làmmiñu zaat bu fekkee ràññewoo doo mën a tekki loolu lan mooy loolu wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim yàlla wax yonent na ko dëgg-dëgg yow yaay kii jubal jëmee ci yoonu njub feneen fi mu ne ka wa innaka la tahdi man ahbabt duhul ne yaa jubal ku la neex ma ñaari wax yi noo koy séparé foofu rek nga xàmmee ba yàlla di wax ci ban làmmiñ lay waxee de léeg-léeg tum
nga dégg mu waxee ci làmmeñu nubuwa léeg-léeg mu waxee ci làmmeñu xilaafa léeg-léeg mu waxee tum ci làmmeñu wilaaya de loolu nag doo ko mën a ràññee lu dul da ngaa mos ci mosuwaay faw nga ànd ak ci ñi jara àndal rek boobaa de buñ waxee rek nga dégg fañ waxee de yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy abal qaasimi waaye mooy haadi moo jaalan mooy haadi mooy turu zahiru yonentu baabun baatinuhu fihi rahmatu wa zahiru min qibalihi al adab kooku mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bàyyi ne amina ilahi al arsi markaza sirrihi yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla wóolu allahu aalamu haysu yaj'alu risalatihi loolu alquran wax de yàlla mooy ki xam fi mu def mbootam moo tax mu jël mbootam def ko ci yonentu ndax yonentu rek mooy ki attan mbootam yàlla xolal yonentu Makka la juddoo nekk ak Quraysh nekk waa Makka ñu wóolu ko ci jikko wóolu ko ci melo ba tuddee ko sax Muhammadu Lamin waa Makka ñooy ki ko tuddee mooy Muhammad mi nga xam ne dañ ko wóolu fekk ne yàlla bu bëggee day yébaane ñooñ malu la ala na leen bëgg naa Muhammadu Lamin nome naa ko mu nekk amin bu ko nomee mu nekk amin boobaa nag alamu sufli faw ñu nangul ko loolu mooy xikk moom waa Makka tuddee ko Muhammadu Lamin kuy dénk moom ngay dénk kuy diisoo moom ngay diisoo kuy waxtaan sax moom ngay waxtaanal kooku mooy aminu ilaahil ars lu tax mu ne mooy ilaahil ars li yàlla bind lu nekk dañuy wax ne aras mooy ci gën a màgg boobaa nag boo représenté aras rek dafay doy wala fi ñu des fi ne fii tey boo waxee ne ñu ngi gërëm sëriñ bi wala sëriñ bi teew na teew ak sëriñ bi rek daf ñuy yóbbaale ñun ñëpp kooku mooy aminu ilaahil arsi markasa sirrihi mooy yàlla mi nga xam ne mooy yónni yonent sallallahu alayhi wa sallam def ko muy aminu ilaahil arsi di secrétaire am boobu waaye yonent mooy poste central sànq wax naa ne mooy poste central bi nga xam ne ñetti batt la yore benn batt bi ci la nàmpalee anbiya yi beneen batt bi la nàmpalee mursaloon yi beneen batt bi kenn moo fa nàmpee kooku kenn xamul lu mu doon ndax bu fekkee anbiya yi lañ wax nañ ne 124 000 lañ ci benn batt bi lañ nàmpee waaye bu fekkee yonent yi la wax nañ ne 313 la alquran tuddal la ci 25 tànnal la ci ulul azmi te mooy 5 yi tànnaa ci kenn te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne beneen batti moom kenn rek ci nàmp ñëw taxaw nekk di borom wilaaya de xanaa kon kooku lim doon kenn xamul ko moo tax boo déggee bàyyi ni muy jàngalee Cheikh Tidiane kenn mënu ko firi wala ku ko firi ñu dagg sa doq ndax dana la wax ne mooy jëmmi yàlla lum lay wax jooju moo tax Cheikh Tidiane mooy koo xam ne duhut fu la neex nga waxtaanee ko waaye duhut ñu la neex tum ngay waxtaanee Cheikh Tidiane ndax bu fekkee da ngaa toog ci ñoo xam ne mustawa bi ngay waxee yegguñ fa boo waxee mën nañ ko weddi te buñ ko weddee xala ko de waaye bu fekkee ne da ngay wax ñoo xam ne nii dañoo nekk comprendre nañ Cheikh Tidiane wala gis-gis biñ am ci moom bokkut ak bi Cheikh Tidiane doon boobaa mën nañu am yaari xel lan mooy loolu dafa am benn taalibeem bu ñuy wax Sidi Abdourahman boo demee ci Kashful Hijab da nga gis mu woy fa ay woy yu bëri naan tijaanu naa kumin téere yooyu da nga ko ci gis Abdourahman moomu kenn la woon ci muqaddama Cheikh Tidiane ci jamonoom waaye Cheikh Tidiane wax ne dafa toog ci jataay boo xam ne ay noonu Cheikh Tidiane ñoo fa nekk di waxtaane Cheikh Tidiane mu ngi ne pat suñ tuuti rek mel ni ngëmentu da koo dikkal Cheikh Tidiane na ko yow naka ngay toogee fii ci samay noonu ñi may wax ju mel nii jugu la dem wala kaasoo ngëmentu boobu dikkal ko mel ni Cheikh Tidiane da koy yëkkate rek dóor ko ci suuf waaye moom seetlu na ne ngëmentu boobu dikkal ko mel ni dañ koo jël rek yëkkati ko ba ci kaw ñu dóor ko ci suuf bañ ko dóoree ci suuf ci la yeewu jëlee fa wéridi boobu mooy li ko yóbbu barzak ba mu demee nag ba dee jege mu ne lii du ma ko noppaale la ko nettalil góor yàlla yi wala la ko nettalil taalibi Cheikh Tidiane moo tax yow taalibi bi xoolal sa jataay ndax bu fekkee da ngaa toog ak ñoo xam ne comprendre nuñ Cheikh Tidiane loolu hadis yonantu la ndax li yonantu moo wax ne fi ñuy tuddee yàlla dafay wàcc yërmande loolu mooy mantuux mi mafhum mi mooy fu ñuy tuddee leneen lu mooy ak
lañ fa safaan ba lañ fay wàccee moo tax bu ñuy tudd Cheikh Tidiane kooku yërmande yàlla moo fay wàcc waaye buñ ko fay ŋàññee na la wóor ne mbugalam yàlla moo fay wàcc te mënoo fee mucc ndax ak soxbatu nga nekk ak ñoom soxbatu dafa foor ba nga xam ne alquran moo ñu jàngal ne yonent yàlla Muusa ànd gim àndoon nag bani Israël nekk ñu kàccoor lool ba leen yàlla di mbugal ñeent fukki at ci ngëlmande Muusa ak Haaruna ña nga coon lu tax loolu dañoo àndoon ak banu Israël waaye banu Israël tum àndoo giñ àndoog Muusa ak Haaruna may na leen chance ba nga xam ne yàlla may na leen man na ak salwa lépp ñu ngi ko amee ci barke kàndoo moo tax kàndoo lu baax la waaye lu jafe la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne boo dajee sa mbokk koo xam ne ni yéen a bokk nekk jataay bi mu toog tuuti dem ci wanag ba ñëwaat màggal ko màggal goo xam ne passé na màggal gi nga ko doon màggal ñu ne ko lu tax mu ne amaan na ci diggante bi am na ci fa xaal yoo xam ne wala am na ci maqaama yoo xam ne ni amoo ko de kooku mooy ki dégg yàlla kooku nag daf lay jàngal yow taalib bi na le laxza bu nekk na nga fexe am ak taraqi ci jëmi yàlla ji de te yonent sallallahu alayhi wa sallama daa iman ya taraqi fi butuuni zaati sallallahu alayhi wa sallama yonentu toujours mu ngi dox ci biir jëmi yàlla ji tabaraka wa taala loolu nag mooy xikma ci alquran na ko inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbik wa ma taaxara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima yonentu ku nekk si ñun xam na ne amul bakkaar ndax ab yonent def bakkaar mënul ko ni la naaw tëxee noonu la def bakkaar tëxee ab yonent yàlla na ko jéggal naa la sa bakkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi lan mooy loolu yow aarif billaay yonent bët bu set dox gi muy dox ci biir jëmmi yàlla ji bu doxee tey dana gis ne maqaama mi mu am tey moo gën a foor mi mu amoon démbu mu xam ne démbu joxutoon yàlla xaqam muy jéggalu yàlla loolu mooy bàkkaar ak yonentu de loolu nag yow xam nga ko ndax tey xam-xam bi nga amee fii ci tànt bi démbu amoo ko woon ràññe gi nga fi amee xaal yi nga fi amee maqaama yi nga fi amee amoo ko woon démbu boobaa nga xam ne kon démbu neenaloon nga sa temps loolu mooy bàkkaar ak yonentu sallallahu alayhi wa sallama kon yonentu mooy aminu ilahi al ars markasa sirrihi bàyyi ne yonentu bihi haama qalbul abd hatta tahattaka yonent sallallahu alayhi wa sallama bàyyi ne xolom bi walastu ara fil kawni shay'an uhibbuhu siwal mustafa al mahmudi fiika wa indaka man sama bët yi gisul dara lu dul Mustafa ta mooy yonent sallallahu alayhi wa sallama waaye wax na ne wa ghayru rasulillahi laysa li taalama man sax xawuma ndax ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallama xawuma ko lan mooy loolu taalibe bi wartu gis ku dul sëriñam wartu xam lu dul sëriñam wartu dégg lu dul sëriñam wartu yëg lu dul sëriñam ndax bàyyikat loolu la ñuy jàngal ndax yonentu la teg ci kawam ne isa saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu comme na bàyyi yonentu la teg ci kanamam yow doy di gi nga doy di ak réer gi nga réer manqué gi nga manqué ñëw fekk jëmmi mat te muy sëriñ bi nga jébbal ko sa bopp waroo dégg lu dul sëriñ bi waroo gis lu dul sëriñ bi waroo xam lu dul sëriñ bi te loolu bàyyi moo li ko jàngal de sallallahu alayhi wa sallama yonent bi mooy ki nga xam ne mooy may yàlla gi bàyyi ne fa waqtun mada bi gayri inshaai madhi wa tadkaarihi lam ahju daara mudraka man waxtu woo xam ne ak jamono ji nga xam ne ni wéy na ci lu dul ne may sadd ay wéy di tagg yonent di ko fàttaliku man jàpp naa ne jamono jooju ci neen laa nekkoon li mu mëne jamono jooju danaa ko mën a dabaatal loolu yow taalib bi tum xoolal jamono ji nga xam ne tonga amoo yëg jamono ji nga xam ne tonga amoo ak xaal amula maqaama bàyyi ne jamono jooju mënoo koo dabaatal ba mukk looloo waral Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax ne taalibe bi war naa góorgóorlu ci yàlla ba nga xam ne du am benn laxasa boo xam ne ni dëddu na ko yàlla te loolu mooy bakkaaram aarif billaahi waaw taalib bi aarif billaahi boobu wala taalibi Tidiane boobu Cheikh Tidiane wax na la ne benn laxasa bu fekkee ne dundoo ko yàlla yëgoo ko yàlla loolu mënoo ko dabaatal sa giiru dund ba mukk loolu mooy li wér de sallallahu alayhi wa sallama
bàyyi nag lépp lu mu am lu nekk ci mbëggeel ak yonantu la ko amee. jàngatal mba wéyee mi mbaa nga xool saa su waxee may gu ko yàlla may balaa daane rek daf la wax ne bi xubbi rasulillahi rek kon mbëggeel mooy maye le de mu ngi julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallama te ci julli ci yonantu boobu ci la yàlla amalee mooy jëmmi imdaad di jëmmi istimdaad julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallama sellul ba ak tijaaniyat ñëwee ak léegi salaatu faatiha foo toll muy jolli moo waral télé am rajo am internet am lu nekk nag day gën a développé lu tax il faati li maa uliq kooku mooy internet bi wala mooy lépp mooy il faati li maa uliq ndax internet lu tuuti la ci moom yonantu mooy il faati li maa uliq bàyyi ne mu ngi julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatullahi summa salaamuhu tudiu lana wal maa wa tarfaa mustaka julli goo xam ne dana leeral sunu lëndëm mooy dana ñuy jox maqaama yoo xam ne danañuy faral suñu xijaab yi dox ci digganteeg sunu borom waaye wa tarfa mustaka julli goo xam ne dana yëkkati ñi tawat kon ñu ngi julli ci yonantu di taxaw ci julli gi bàyyi julli nii ne yàlla dàqal ñu mbooleem jafe-jafe waaye yëkkati ñu mbooleem tawat de alayhi salaatullahi summa salaamuhu tuzaxsibu aadaa'i wa bu'si wal bukaa ñu ngi julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallama julli goo xam ne def na soril ay noonam waaye def na ko soril ay wanc ak i jooy de ci julli goog xaal boobu bàyyi taxawoon ñu ngi taxaw ñu nit ci buntam di wax ne yal na yàlla demee sunu mbooleem jafe-jafe soril ñi sunu noon soril ñi wancu waaye soril ñi ak njàqare te mooy jooy bàyyi na alayhi salaatullahi summa salaamu wa tu'li ala kulli mulki ubaydaka ñu ngi julli ci noonu julli goo xam ne dana ko may mu kawe mboolem buur yi ku nekk xam ne Baay wax na ne ba mu demee ca Maliku Faysal mu ngi toog ki arab yi gën a fonk mu toog mu koy xiimal ca boo demee ca rexalaa tamit da nga ko ja fekk de kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu alayhi salaatullahi summa salaamuhu tunilul mana wal tu'ti lil abdi sirraka mu ngi julli ci noonu di wax ne julli goo def na waral ci moom yàlla joxe ko mbooleem mébét yi de waaye yàlla jox jaam boobu ak mbootam lan mooy mbootam yàlla xanaa sëriñ bi dimbali ñu ci rek alayhi salaatullahi summa salaamuhu tumallikuni takwina wal amraka mu ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama julli goo xam ne dana ko moom loo ak kun fa yakun te waxoon ne qad qassani bil ilmi wa tashrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnahu taqadtuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila qultu la ilaha illa allah muhammadun arsalahu al ilahu fa faada minni sirruhu fala ahadun yaqsuduni ma arafa allahu samad bàyyi ne mu ngi julli ci yonent julli goo xam ne nii yàlla dana ko moom loo kun fa yakun waaye mu ne wal amraka yàlla dana ko moom loo mbir yi te mbir yëpp mbir yàlla la amul sikk ne bàyyi saxal na ne yàlla jox na ko kun fa yakun mu am adab ci jox ko delloo ko yàlla loolu mooy xam yàlla dëgg ndax bu fekkee yàlla daf laa jox te yàlla gën laa xam nga jël mbir yëpp wakiil ko muy tasaruf ci yow moo gën a yomb gën a baax ci yow ngay demee sa coobare de bàyyi nag ne te mbir yàlla yëpp mbiram la alayhi salaatullahi summa salaamuhu tuwarrisuni man faata mimman tamallaka maa ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama julli goo xam ne def na ko doonuloo ña paase woon te waxoon na ne udriku man mada afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqi man de ña paase woon jot naa leen de waaye ñii des raw naa leen te góor yëpp buñ doon rawante jiitu naa leen balaa ñi naan par walla rasulullahi amri falam yazal yusaa'iduni fa sirtu mumajjada ndax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo méngoo sama mbir lépp moo tax ci laa mujjee nekk di sang ak sama maas de waaye bàyyi ne maa ngi julli ci yonent julli goo xam ne dana ma moom loo ña paase woon lañ amoon moo tax
baay mooy waarisul muhammadi yàlla maa arsalallahu illa muhammadan loolu la baay wax ca sirrul akbar yàlla yónni wut benn yonantu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu alquran moo la ko leeral isaqsallahu mithaqa nabiyin lama ataynaaka min kitaabin ba aaya ba jeex da nga gis ne yonent yi ñëw ñëpp dañ doon ñëw ngir xam le ne yonent bi mu ngi ñëw loolu la koy jàngal président bu waree ñëw balaa muy ñëw semaine renseignement généraux yi dana ñëw dugg ci dëkk bi xam li xew di gëstu waaye danañ yokk renfort bi danañ yokk sécurité bi danañ yokk lépp loolu mooy yonent yi ñëwoon di xam le ne président mu ngi ñëw balaa ñëw motaar yi ñëw dal di yooxu ñi na yaati min baadi ismuhu ahmad mooy motaar yooyu ñu tuddee ko tur wu nekk ak wuñ ko mën a tuddee muy muhammina himtiya ba tur yi jeex de moo tax yàlla yónni wut benn yonent ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent yi ñëwoon dañoo ñëwoon xam le ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi ñëw ndax qaala aqrartum wa aqadtum ala dalikum isri lan lañ waxoon qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina loolu mooy yàlla yónni wut benn yonentu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon li des mooy nen jëmmal yonentu boobu te moom rek mooy yonentu de alayhi ma al ali kirami wa sahbihi salaatun wa taslimun wa anhu li nahwaka bàyyi ne mu ngi julli ci yonentu tey julli alu nabi muhammadin jamoo ata bi mufradin ba waxam ju jeex de alu nabi mooy ñan boo demee ci borom xam-xam yi niñ koy taarifilee mooy njabootu yonent ñi séddale ko ay pàcc waaye bi gën a wér mooy innama yuridullahu li yutahira ankum rijsa ahlal bayt wa yutahirakum tadhira aaya bu ba mu wàccee yonentu sallallahu alayhi wa sallama dafa woo fatimatu woo hasan woo huseynu woo sidna ali dal di leen muur mbaa ji gën a yow yàlla ñii ñooy sama ñooñ moo tax ñooy ñi gën a jagoo ci njaboota yonent ci aalu nabi muhammadin de sallallahu alayhi wa sallama boo demee nag ak i sahabaam ñan ñooy sahaba yonent ni ko téere di leerale mooy ku fekkee jamono yonentu te gëm ko te gis ko kooku mooy sahaba de ñu ne boo ko gëmee te gisoo ko kooku doo sahaba am na ñu ne kay boo ko xasee gëm ci jamonoom rek doonte gisoo ko boobaa sahaba nga de loolu mooy waral buru xabasi bi mooy najaasi moom dañ ko considère mu nekk taabii ndax moom gisul yonentu te gëmoon na ko kooku mooy xasida bi nga xam ne moom lañ naroon a gàttal ndax zikarkat yi roose na ñaxaal bi nga xam ne ñoom la yàlla may sens ñu nekk xudaamul fayda loolu bàyyee leen ko saxal te ba mu koy saxal mu ngi ca makkatal mukarram moo tax ñoom ñooy motooru faydu ñoom ñooy li koy doxal sirru faydu du dara lu dul mbooloo muy dajee di tudd yàlla waaye tudd yàlla gi imma mu nekk daayira moo tax daayira bi fonk leen daayira bi di dajee chaque semaine lu gën a néew semaine bu nekk day leen dajee bu ngeen dajee tudd yàlla dajee bi rek sirru liqaa daf cee am ndax al liqaaun liqaa loolu la Sufyaan kiy wax dañuy wax ne dajee dafa lay wàll loolu corona mooy li ko firi boo dajee sa mbokk jamonoy corona dañoo bañ ko ñi joxe distance waaye Sufyaan ki ñoom bëgguñ distance dañoo bëgg di tàppwante ndax al adawatu saabitatun inda rijaali ak wàllee lu saxla ci góor yàlla yi lan mooy loolu ci jataay bii tey tuddkat yàlla ba muy tudd yàlla ba yëg tudd yàlla roose nañu ko ñun ñi ñëpp ñu yëgam ci te ñu ngi ko amee ci tuddam googu waaye sunna moo saxal loolu sallallahu alayhi wa sallam doon na julli fajar di jàng qad aflaha al muminuun alladina hum fi salatihim xaashi'un ba yegg ba ci kanam mu runge ba mu sëlmalee mu ne am na ci yéen ci sama ginnaaw koo xam ne njàppam rafetut loolu mooy xoolal loolu ni mu fooree koo xam ne ci gannaaw yonantu la nekk njàpp xaalam dëgërut mooy daayira bi taalibi bi nga xam ne ni dëgguwut mën naa yàq lu bëri ci daayira bi ndax dana tayalloo dana rambaaj dana jaxase dana créer lu nekk ba tas daayira loolu lu sax la ci sunna ñu ngi ñaan yàlla jataay bi yal na yàlla gërëm ko ñu ngi ñaan yàlla sëriñ bii teew ak ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla wér ak kàttan yal na yàlla may ko wér ak kàttan te dolli ko mëdët Cheikh Baye ñu ngi bég ñu ngi kontaan ci cërale gun ñi cërale dëgg-dëgg saxaal
luñ gërëm la luñ bëgg la te luñ roy la waaye sa jikko lu kawe la ndax dangaa def taxallux bi axlaaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam te yonentu moo wax ne dee leen jikkoo jikko yàlla yi nag yonentu mooy li ñu ko ràccal moo ñu ko toggal yàkkal ñu ko ràccal ñu ko tegal ñu ko sunu kanam te jikko jooju nga yore moo tax yàlla ba muy tagg yonentu taggur ko ci juddu ak juddoom bu kawee wa taqalu fi saajidin ak lu yonentu am lépp innaka la ala xuluqin azim la ko tagg ba alquran jeex law kunta faddan ghalita alqalbi lan faddu min hawlik laqad jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim taggaar ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha li yàlla tagg yonentu ci alquran lépp te alquran boo ko xoolee boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp yàlla dafa gàmmu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam te li muy gàmmu ci moom lépp jikkoom la koy tagg moo tax jikko mooy lépp loolu tax sayyidatuna Aysa bañ ko laajee lan mooy jikko yonent mu ne kaana xuluqul Qur'an jikko jooju lañ gis ci yow ñu ngi ñaan yal na yàlla kàttanal la yal na yàlla samp daayira bi te bum ko samp ci sa kaw yal na nga ko samp am ci la nga bëgg yal na yàlla kàttanal la ba lépp loo ci mébét yàlla jox la lu kawe njort loolu ñu ngi gërëm yàlla bu baax tey gërëm waa Kaffrine yëpp surtout waa jataay bi ñu ngi ñaan yàlla nañ fi bokk ñuy teew déwén te balaa ñuy ñëw ku mu si ñun mën a financé gàmm yal na yàlla defal ñu loolu balaa déwén yal nañ ànd ak wér ak tal ak kattan ak fekkee ak xaal yu dëgër ak maqaama yu sax ci barki Baay radiyallahu anhu barki allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam bëggal Baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham